ndax góor gi ku ko xool jëmm ji ku ko xool kon di nga xam ne daara ji sosuwul tey ñi yaakaar ne lu bees la seen kanam daara ji jaaro ji yàgg la ndax jëmm ji taxaw fi la jànge kon bayka bismillah tafaddal bismillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di ngeen ma baal nag balaa maa tàmbali imaam Samsuddin yaa sama mag Maodo Ka dama leen di invité ngeen doon taxaw tuuti sama wet mu leen présenté kii tamit Aliou Ndaw su ngeen mën a ñëw taxaw tuuti sama wet rek pour une minute maa ngi leen koy ñaan ñu waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu lii ñu am tey ku ko yàlla may munoo def lu dul wax alhamdulilahi rabbil alamin sant yàlla bu baax a baax si li ñu defal bu fekkee ko te may faral di wax rek lu ustaas Mamadou ustaas Adi Diop luñ ko ñaanal si àdduna rek doyul man mii di wax nag maa si gën a tuuti si ñii ndax daanaka am na ñu ma fi fekk kii ñoo bokk ndey ak bàyyi magee na ma juróomi at te si daara bi laa ko fekk man kii jàngal na ma si daara bi bi may am man pas fukki at ñu Aliou Ndaw su ustaas doon dem moo ñu doon jàngal kon kii yàgg na si daara bi kii imam Samsuddin aussi ñoo nekk doon si daara bi tey mu nekk imam si jàkk jumaa ba nekk Seera moo tax ma waxal la ñu taxaw fekkee ndax damay profité présenté ndax dañoo am association bu tudd les anciens élèves de Oustaz Mouhamadou Adi Diop man ma nekk président bi donte ne balaa maa teg samay kàddu dinaa am lu ma ñaan jotaay bi si association bi donc ñun ñoo ñi teetee moo tax ma woo leen ñu teew wéttali ma si biir damay ubbi rek dinaa jox Oustaz Mame Samsu nga dolli si tuuti ñun nag li ma siy teg rek du bëri teg waa jaas bira donc jataay bu mel ni rek dañuy dëkk tàmbali suñuy kàddu si ay ñaan si d'abord jëmale si oustaz Adi Diop ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla booleeg yërmandeem yóbbu ko àjjana yi gën a kawee si àjjana yi te am nañ si yaakaar bu baax ndax li mu def si ñun ñëpp ñu ngi koy ñaanal également daara bi parce que ñun ñu ko xam bu baax xam nañu ne yitteem bi gënoon mag si àdduna moo nekkoon jàngale alxuraan looloo tax tey boo xoolee li mu gën a bàyyi tey si àdduna bi li si gën a fonk rëy tey mooy daara kon daara boobu ñu bàyyi fi tey ñu ngi si ñaan yàlla na si yàlla yokk yàlla yëkkati ko ba mu gën a kawe ba mu bokk si daara yi gën a kawe si Sénégal ñuy ñaanal njabootam bi mu fi bàyyi ak jàngalekat yi fi nekk tey dundooy daara ji mais surtout élèves yi fi nekk tey di jàng te dañuy jàngal alxuraan bu neex bi yàlla may leen wér gu yaram ak gudd fan kàttanal leen ba lii ñuy mébét yëpp ñu gën ko def oustaz nag ñun du doon sunu sëriñ kese ñi ma bokkal fii laay jël seede wooy jur la woon si ñun ëppoon na oustaz ndax daf ñu jàngal ne yoral ñu suñuy kër jàngal ñu yore kër man mii di wax moo ma takkal soxna ñun ñuy jëf dafa naa moo ñu takkal ay soxna moo tudd suñuy doom moo ngénte suñuy doom mu suñuy def daal ba am na jiitu luñ ko si oustaz tam nekk koo xam ne yaa ngi koy wax daara bi man am naa juróom benn fukki ak ñeent jàpp naa ne bu ma duggee si daara bi ak tey ëpp na 60 ans dinaa def benn parenthèse bu ndaw ngeen baal ma dama gis xale yi may fàttaliku conférence bi ma fi mujjee def en 1970
1970 léegi 56 ans saar bi ma tari woon alxeeku mutakaasiru la ma oustaz jàngaloo woon ma jàng alxeeku mutakaasiru ba mu jeex ma firi ko moo tax xale yi tey dama leen ñeewantal ma teg si benn xadis ba ma sa tegoon boobu ba tey du ma toog semaine bu ma ko waxul wala bu ma ko jàngalul wala dafa muy sama gàllaaj tey xadis boobu ma tari woon fii sama conférence 1970 man mooy sama gàllaaj xaala rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam laysa sadiidu bi surxatin inna masadiidu man lam yow nafsoo indal xadat jàmbaar nekkul si bëree daan jàmbaar yi ci moom sa bakkan te soo meree doo def li bon te doo ko wax barke alquranul karim laa koy waat lii laa tari woon sama conférence bu ma defoon fii en 1970 mu nekk loo xam ne dama ko def gàllaaj ba tey ma def ko gàllaaj ba tey di ko muurloo di ko jàngale di ko yar samay doom di ko jàngal képp ku ma mos a yirif si aduna addis bi laa la doon jàngale kon nag ñu ko ciy sant bu baax bi oustaz nag leneen li may wax si alquran bi mu ñëwee ñun dañoo amoon chance maa sama mag bi chance bi ñu amoon dañoo bokk benn kër man oustaz ñoo bokk benn kër si kanamam laa fere li may seede si moom nag si bëggam alxuraan daara bii ni ko Mouhamadou Moutar waxee yàgg na dafa mujjee fii mais jaar na fi si ay kër yu bëri xurunaar la tàmbale woon di dem ba bi di ko indee fii si Sawanel li nekk si première partie marché bi bañ koy dagg ba ñuy toxal centre bi ak arène bi si la ñu daggoon benn bàq jox ko oustaz mais bi ñu demee ba 1985 état bi jël place bi nangu ko def ko marché maa ngi fàttaliku jamono boobu 85 mi ngi ma fekk may jàng Ndar boobu sama papa mi ngi dund mais ñoom magu koñ bi yëpp dañoo jóg xatraay ne oustaz daara bi il faut daara bi dund il faut duñu nangu daara bi dee ñoom ñoo jóg magu koñ bi di xëccoog autorité dëkk bi di xeex ak ñoom ba looloo indi tey daara bi daanaka tey boo xoolee daara bi mbedd la bu ñu fatt mais fi mu nekk ni tey mbedd la woon bu nekkoon diggante station bi ak école bi finalement si la état bi ñëw accepté lu ko magu koñ bi ñu fatt mbedd bi def ko daara bi loolu benn témoignage bu ndaw rek bu may def si oustaz foofu si daara bi beneen témoignage bi mooy lan oustaz bi mu dëkkee si koñ bi dafa def daara yore xale yi di leen jàngal mais bi si ëpp solo pour man yemul woon si xale yi dafa dajale magu koñ bi paa yi nekkoon si koñ bi yëpp ak maire yi si nekkoon si koñ bi yëpp di leen jàngal ne leen ku bëgg tàkkusaan boo ñu la neex nga ñëw fii ngay jàng te doo fay dërëb man mii si loolu la sama papa jàngee si loolu la sama yaay jàngee ndax dafa ñëw fekk si koñ bi benn tour de thé paawu koñ bi yëpp chaque samedi ñu tase si benn kër naan ataaya waxtaan bu ñu waxtaanee waxtaanu àdduna lu doon waxtaan oustaz dafa dem si ñaari yoon si jataay yi sama papa di ko yóbbaale dafa dem benn samedi demaat beneen samedi ñetteelu samedi bi mu jël kàddu jéggulu si mag yi ne leen de man de dafa am lu ma naqar lu ma gis fii jataay bi ay jullit kese laa fi gis te bi ma dalee ñëw ba tey musuma dégg ngeen wax ne yàlla nee na yonent bi nee na wala alxuraan wax na lii wala laa te mu wax fa benn aaya naan fi addition fi yonent bi naan ay jullit bu ñu toogee fenn lu toll diiru 5 minutes tudd ñu fa alxuraan dañ koy xeeñ medd keroog fa la ko jàngalee mag yi keroog la mag ñi soppi tour de thé boobu sama mag bii tey xam na lu wax ba paa yi chaque samedi ak ñu suñu papa yi chaque samedi mu ne leen fu ñu taseeti kaay leen ma jàngal leen alxuraan jàngal leen hadis si la paa yi soppee tour boobu finalement tour ba nekk daara boobu mën naa wax mooy law di law ba finalement jàpp naa ne man jamaatul Ibadu Rahman su la juddoo ba suñu yaay ji Fatou Gueye xam loo tax sama yaay ji moo njëkk nekk présidente jamaatul Ibadu Rahman Sénégal moom mu fekkee kook moom ñu nekk donc loolu da c'est pour témoigner rek daara bi doon daara xale yi kese mais daara xale yi la woon mais daara mag ñi la woon maire yu bëri fii la ñu jàngee paa yu bëri fii la ñu jàngee ba am lu ñu jàmm yàlla loolu daal laa doon bëgg a témoigner tout si daara bi ngeen baal ba vraiment may def nag benn recommandation boobu laay tàggatoo ci bi am nañ fi association bi bi ñu doon njëkk taxawal oustaz mi ngi doon dund mais mu jox ñu si ay tegtal yu bëri ñuy dem di dem mais mbooloo jafe-jafe
tey association boobu am nañu association des anciens élèves du Oustaz Adi Diop boo xam ne am nay texte yëpp dafa nañ ko ba pare donc ñi ngi ñaax ñëpp daal de daara association boobu doxul lan nag moo ñu taxoon jóg fexe ba ñun ñu jàngee ci daara bi yëpp xamante di demalante mais surtout di boole suñu xam-xam suñu doole ak suñu kàttan dundale ko daara bi loolu daal maa ngi invité vraiment ñëpp ñoo xam ne daara bi fii mooy adresse bi association boobu daara bi mooy adresse bi Mouhamadou Matar ñoom ñëpp ci lu ñu bokk maa ngi ñaan ñëpp ñu jàngee ci daara ñu ñëw doole ñu ma wax leen dëgg nag association boobu jéem nañu mais doxul maa ngi koy ñaan nag na ñëpp ñëw bokk loolu daal bu jël macha allah. kon mbokk yi xam nga ne lii taaru na te rafet lool ñii nga xamante ne ay kilifa lañ jaar ci daara ji tey lii xew tey ñu bàyyi seen yite yépp ñëw fi su ma nee Muhammad ku ne sallallahu alayhi wa sallam yàlla na nga dëkk ak Muhammad ca Firdaws Muhammad non. mës ngeen a gis jënd karo ba pare am tuyaaba déglu leen ma expliquer leen lu kéemaane waay Wajaahidu ñoom ñoo fi doon collecteel xale ya ca daaray Kokki lu ñu dundee ñaari édition ci Grand Théâtre dajale ba am 1,89 milliard de francs CFA xaalis boobu du ñu dem rek dundee ko mu jeex dañ ciy tàmbale indi marchandise moo xam ne bu ngeen koy jënd day tax laaj bi dakk te it dundu dongo yi du taxaw benn yoon déglul Wajaahidu dañu dem Espagne indil leen ay karo pour yéen ñiy tabax ngeen di jënd karo yi nga xam ne moom la Wajaahidu di jaay ngir ngeen mën a dundal dongo yi ca daaray Kokki te duñu yelwaan benn yoon bu ngeen bëggee karo de sol wala karo de faïence ci dimension bu ngeen ko mënti soxla karo yu am qualité baax rafet dëgër dimension yu mag ak yu ndaw 120 wala 280 à des prix défiant toute concurrence mën ngeen a jënd karo yii ñuy jaay jàpp leen ne benn karo bu ngeen jënd bokk ngeen ci li dundal dongo yi ca daaray Kokki ndax waañ wa weer ak morom ma 89 millions de francs la ñuy dépensé kon léegi bu ngeen dee tabax bëgg lu baax lu rafet lu dëgër lu am garantie ci njëggu yóbbu ba pare am tuyaaba xam ngeen fi ngeen di dem suñu showroom mu ngi ci Diamniadio ngeen mën ñoo jot ci 77 637 84 97 wala 77 644 04 22 te li ci gën a neex mooy boo ko jëndee ñoo la koy livreel te doo ci fay benn dërëm. قبله من